Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan. inna nabiyana rasul ahmada khadamahu man la yazalu samada a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayidina wa mawlana muhammadin al awwar billah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi bilatana barke borom Tuuba mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke ñaan saa borom yàggal ko fi loolu te mu ànd wér di jël nuyoo waa Képpangook salaatu ala nabi yëpp ci njiital Sëriñ Basiiru Ture di ko jox Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Sohaybu mii ñu fekk ci këram tey ngir mu waxtaanal ñu ci lenn ci njëriñal salaatu ala nabi mu noppi soññ mbooloom Képpangook salaatu ala nabi ci naka lañ war a fonkee salaatu ala nabi nan lañ ci war a doxee lépp nag ñi ngi ci jublu waajal bésub salaatu ala nabi bi nga xamante ni ren jii mooy nekk ñaareel bi yoon ñu koy def kër Sëriñ Basiiru Ture fële ci Sàmm Boqatul Mubarak ñiy ziar mbooloom yëpp di wax Sëriñ Abdou Samad ne ko waa Képpangook salaatu ala nabi ñi ngi koy bégge bu wér di ko safoo te mu njëkk ca Sëriñ Basiiru Ture xamante ne mbégte la am ak kontante ñëw fii sa wet dagaan la jotaay bii nii kon dañuy ubbi suñuy xol taataan jox kàddu gi Sëriñ Abdou Samad mu laa wiire ñu rek ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam waajee ko bis boobu di bisub salaatu ala nabi bi ñuy amal ko Sëriñ Basiiru Ture le 14 décembre 2024 incha allahu rabbi kon ñu jox kàddu gi sëñ bi incha allah. billahi min ash-shaytani ar-rajim inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima sadaqa allahu al-azim allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi وهب لشيخنا أحمد بن محمد بن حبيب الله ما نواه لنفسه وهب لأمة رسول الله صلى الله تعالى عليه بآله وصحبه وسلم وبارك ما نواه أحمد بن محمد لهم آمين يا رب العالمين إنك أنت الوهاب السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته noo ngi nuyu mboolem soppe yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di nuyu mboolem taalibi Sëriñ Tuuba yi koy liggéeyal ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di jiital ci nuyoo boobu yi kii ko fi nekkal Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan yàlla yàggal ko fi te wéral ko te mottali ay yéenam ci liggéeyal sëriñ bi di nuyu bokkam yëpp ay rakkam ak i doomam ak i setam ak bokkam yi ci biir yoon wépp ak cheikham yi cheikh yoon wépp ak taalibi yoon wépp dina ñaanal it jàmmi adduna ak jàmmi àlaxira sëñ Basiiru Ture mi nga xam ne sunu dooma ndax soxna Tahiratu mu Sëñ Abdul Ahad mooy waajuram waaye day noonu ñi ko jurit yëbuñu ko te naw nañ ko ndax ak jubam ak xam-xamam bu rafet ak nang koo joxe te sëriñ bi rek tax ak it bëggam yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye bëgg googu gépp nag daa dugg ci bëgg sëñ bëgg yonent bi moo tax amu ci sago ak liggéey bi mu ciy liggéey di ci gindi nit ñi ba Képpangook gii ngeen di wax ak njàmbaaram moo tax mu egsi fi mu egsi te it mën naa àgg fu ne kon nag boo amee bis bu mel nii
ñëpp la ko defal jàpp naa ni ñëpp a ci ànd ak moom dana bari moos ko toog ci këram te xamu ko def ay salaatu ngir jàppale ko ci bis bi te du fa ñëw te du ko wax jàpp naa loolu kon nag noo ngi ci soññi bokk jullit yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp ko bokk waaye nag di ci soññi nag bokki taalibe murid yi xam ne nag dañoo am yaakaar joo xam ne yaakaaram jëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam la kon nag lu ko waay mën a defal liggéey boo ko mën a defal liggéeyal ko yonent bi moo ko gënal loola salaatu annabi nag dafa am doole lool te rëy lool ci borom bi ndax lu mën a digal jaam ñi da leen koy digal rek waaye moom rek mooy loo xam ne da koy defandoog ñoom inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi door ne nag yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi fekk ngeen ma ci maag samay malaayika ñu di ko def fekk ngeen ma ci maag samay malaayika ñu yët julli ci yonent bi kon nag yéen ñii gëm julli leen ci moom sëlmal ci moom loolu nag Sëriñ Tuubaa bay ci laaj woo xam ne kenn mësu koo bay te kenn du ko bayaat ndax waxuma limu gi quantité bi ak qualité bi waaye fam ko doon defee nam ko doon defee foofu la ko kenn du fekk ndax tëdd ci sam néeg bu sedd lekk la nga bëgg la di julli ci yonent bi na nga ko bëggee baax na naam waaye toog ca Gabon noonu yi wër la kenn ku ne yor ay ngànnaay kenn ku ne bëgg laa lor ba noppi nag sa xalima yi daw sab xol di tudd yonent bi di julli ci moom saw làmmiñ di julli ci moom sa xalima di bind di julli ci moom loolu la ko kenn fekku salaatu sitta bi matxi sitta tatihi batta maa tisay moom joxut yonent bi lii bàyyi lii da ko jox léppam waaw da ko jox léppam xaaj juróom benn weer yi muy julli ci moom juróom benn weer yi mu di ko tagg te salaatu sëriñ bi li nga koy xamee mooy du julli mukk ci yonent bi te sëlmalu ci du julli ci yonent bi mukk te ñooñam ak saxaabaam ànduñ ci dégg foo ko gisee rek am na luñ ca wàññi wala sëñ bi defu muy loo xam ne nag jëf yëpp a baax jëf yëpp a yaakaaru waaye moo ci gën a yaakaaru ana lu tax mooy jëf joo xam ne kenn du ko delloo masama dégg Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu ñu ne ci kër Abdou Karim Fall ci fatu yim daa fatu foofu yàlla dogal mu yóbbaale ma fa mu feex lool ci waxtaan muy waxtaan nag ci sëriñ bi daal di ne jaamu yàlla yëpp de baax na waaye nag jaamu yàlla goo ci bëgg mu ñu nangu ko mu am garanti da nga koy jox Sëriñ Tuubaa addiya ndax boobaa kenn du ko seetati ndax jaamu yàlla gu mu mën a doon dana dem ba ci asamaan su jëkk si am malaayika mu fa ne am lu mu cay xool bu ko ca xoolee ba gisu ko bàyyi ko mu jàll bu demee ba ca seneen asamaan saja des am luñ cay xool buñ ko ci gisut bàyyi mu jàll noonu lañ koy topp bu juróom-ñaari asamaan yëpp nag lañ cay seet buñ ko gisut mu door a jàll néewaa na nag ku mën a romb asamaan yooyu te gisuñ ci sa jëf lu jar ñi du ko def nee na loolu jafe la daane waaye nag li tax jox sëñ bi sa lépp gën a noppale mooy Sëñ Tuubaa duñ seet dara loo ko jox ñu nangu daal ne man Abdoul Ahad nag moo tax man moo fas yéene samay julleeg samay koor ak sama jaamu yàlla yëpp jox naa ko maa ngi leen koy misaal nag ci mi ngi mel ne wut koogu su ndox amul wut koogu su ndox nga bëgg caa sangu bëgg caa fóot bëgg caa togg daa mënta ne ana nooy def demal mélancé gi borom géej ju jeex xamal kooku so sotti ko ci géej rek bu ko defee du jeex de loolu nag mooy rawatina nag Sëñ Tuubaa nga di ko liggéeyal ci yonent bi waaw Sëñ Tuubaa moom liggéeyal ko moom ci boppam bëgg na ko waaye nag la ko gën a lépp nag mooy nga di ko liggéeyal ci yonent bi di ko jullil ci yonent bi moo leen julli gi ngay julli liggéeyal Sëñ Tuubaa nga julli loolu da lay wër na nangu na ko yonent bi nangu na waaye nag lu ci waaye sasoo nag na ko respecté ndax tàmmal sëñ bi bu ne mu dégg taalibeem bu julli ci yonent bi nangam mu dogg ci ne dana ko def am bis bu manqué te adduna rek tax itti adduna rek tax dara jël ko ci tool kon nag lu ma tabaxal la jàpp naa ne keppaango bi dañuy xëy di julli ci yonent bi néew ma amutoon waaye la ko jiitu néewaana ngay gis ñu koy def loolu lépp nag ci kimaani Sëñ Tuubaa la bu yàggul rek man mii sos naa jataay yoo xam ne mi ngi war a adduna fépp ñu di ko def
te ñu koy def sax duñ gisante duñ xamante te moom mii laa ci jiite diwaanu salawaat laa ko tudde fi mu ne àgg nañ ci bis bu ne danañ am 124 000 ñetti yoon buñ xëyee danañ dama ne leen na ngeen fexe ba am inda sabaax yoo fil masaa waaye léegi nag am nañ bëccëg bi sax léegi doole ci buñ xëyee danañ def 124 000 am na ñu ko sosoo du manqué am nañ ay secours nga xam ne ku am ngant jox leen bu bëccëgee ñu amaat 124 000 bu guddee ñu amaat 124 000 loolu lépp ci loxoom bii laa ko teg mu jëw bis bu set it danaa bind genn julli ci sëñ bi julli ak léeg-léeg ma barkeelu ci gaañu baax ñu ne waaye dama cee barkeelu rek waaye sëñ bi asalaamaaleykum xadim moo ma gën a jox bu ma ca bindee dama koy jox mu firi ko leeral ko nit ñi wax leen lim yi ak lam ca xam moom it tasaare ko loolu lépp ci liggéey Sëñ Tuubaa nun nag sunu yëngu sunu dal sunu lépp loo gis ñu di ci yëngu mbégum sëñ bi rek lañ ciy wut ak ngërëm waaw ne dañ ko fi weesu di dem fenn di wuti leen waaye dañ koy dàkk ak bëggam rek moo tax foo nu dégg ak luñ dem ñun ñëpp foofu lañu te fi ma ne fi la ne mën naa koo seere ka ca jàngale alxuraan ak ka ca bëgg alxuraan ak ka ca bëgg yonent bi yëpp da ko bëggale sëñ bi te xam ne sëñ bi ak bëgg mooy yonent bi ak alxuraan loolu rek la waaye sëñ bi suñ lépp nag kon nag noo ngi soññi ñëpp di soññi suñu bopp ci bis boobu bii di fukki fan ak ñeent ci décembre bii ci këram bu ma yàlla mayee kattan ak man maa fay jiitu ñëpp wax naa ko ne ko ma sëlmalee fajar fa laay naanee kafe ma fas naa yéene maa fay njëkk jàng fa ma baatil bichir ubbi ko incha allah di ci soññu bokk yëpp nag ñëpp jàppale ko ñëpp ànd ceeg moom la ca des ñi mënta ñëw ne bitim réew wala foo ay mën a ne bis boobu na nga jàpp ci julli ci yonent bi loo man boo ma ne am numéro yi joxe ko ñu xam lim yi ku ko mënti suñu borom xam ne lim yëpp te moo ci am solo sëriñ bi xam ne lim yëpp ak sangam kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax te jàpp ci te ñaanal sëñ Basiru itam sasam wu rëy wii mu sasoo muy xamle ak yeete ak jàngale te loolu bokk ci li sëñ bi gën a bëgg suñu borom kàttanal ko may ko wér yàggal ko fi lool ba sasoo du boy mukk ndax am nañ ci yow yaakaar yàlla bu yaakaar tas wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ala wa barakaatu am naa xol yëpp sedd nan te liñ doon séntu am na si lu kawe suñ njort di fàttaliwaat mbooloo mi rek keppaangook salaatu ala nabi biñ ko sosee ba léegi semaine bu jot ay millions la ñuy julli ci yoon di sallallahu alayhi wa sallam di ko jox addiya di ko jaale ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi biñ ko sosee ba nag ba léegi depuis 2021 daaw moo nekk première édition bi nga xamante ni mbokk yi woote nañ ko comme ni ko Sëñ Abdou Samad waxee mbokk yi taalibe yu bari ñu bari xamante wuñ ndax ci internet bi lan jokk daaw ñu def ko ñu ne nan woote bis bi nga xamante ni dañuy dajee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daaw mu amoon yéene teew lool waaye suñu borom dogalu ko ren bëgg na caa teew ñëpp dégg nañ ko kon ñi ciy woo mbokk julli yëpp di fàttali rek ne di dagaan ci mbokk julli yëpp rek ñu ñaanal ñu ko suñu borom yàggal ko fi lool moom ñu koy dagaan moom mii mu ñaanal leen ñu suñu jëruñ ji di sëñ Bassirou Touré suñu borom yàggal ko fi ndax bu fi yàggee lépp dina baax waaw lépp dina baax ndax bi ñu jiitalee bi nekkee ci keppaangu salaatu ala nabi bi ba léegi lépp lu ñu xam ci salaatu ala nabi ñëwee ci di ko yaatal yëpp moom mii moo ñu ci taaw lépp lu ñu xam ci salaatu ala nabi moom mii moo ñu ci taaw kon ñu ngi koy ñaan sa borom dolli ko kattan dolli ko dëgër ba lii mu yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa su ma àggale ko maa ngi ko mbokk yëpp kon ñi sant bu baax Sëñ Abdou Samad di sant mbokk taal bi nga xamante ni ñoom lañ àndal ci bi ñuy ñëw ci demee sëñ Saliou Lo sëñ Modou Mouhamed Thiaré ak suñ cameraman yi sëñ Babacar ak sëñ Moustapha Mbow ak soxna Fatou mi nga xamante ni ñu ngi ci keppango soxna yi kon ñu ngi ziar ñëpp di jox sëñ bi kàddu gu mujj rek mu ñaanal mbooloo mi. di wax sëñ Makhtar Diène ne ko. moom it na ci amu sas. waaw incha allah rabbi na daara ja sasu. alhamdulilah mu jox leen ay lim. alhamdulilah dégg nga ko sëñ Makhtar. alhamdulilah waaw bis bi daal li muy demee daal mooy bisu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli ci moom saa su nekk. danañ ci ñaan laal tamit waaye daw li nga xamante ni ñoo àndoon nañu liggéey bi suñu borom def ñu jiitu ci ñëpp dañ leen ci ñaanalal waa dawlu yëpp nga xamante ni saa doone bi moom benn ba rek ëpp na kenn nit waaw moo tax képp koo xamante ni suñu borom ci aadama ba ci jon yi tey ak képp kuy demaat ñu dugal la ca suñu borom taawu la ci liggéey boobu noonu
kon ñi ngi koy fàttali mbokk yëpp ku ci mën aw sas rek ci salaatu ala nabi xasida lépp mu jiitale ko bis bi bu demee ba ci bis ba tamit ku mënta ñëw fa nga toog nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko jox ko addiya kon ñuy jox sëñ bi kàddu gu mujj gi rek mu ñaan mbooloo mi alhamdulilah jërëjëf. arrahmaanu ya rahimu ya maliku ya quddus ya mukrimu ya amiin laka sana walhamdu walshukru maa ala allazi fadlaka li qad jamaa amiin salli salatan tamla'u alsamaa wal arda ya man xaada li namaa amiin maa salaamin yartaqi lil arshi wa yamla'u alkursiya ya zal farshi amiin wa yudxilaani albishra fi qalbi annabi sururi kulli aqrabin wa ajnabi amiin ala annabiyi almuntaqa muhammadi wa alihi wa sahbihi wa rahmatulah barakallah inna nabiyyana ar-rasul ahmada خدمه من لا يزال صمدا إن النبي الرسول أحمدا خدمه من لا يزال صمدا. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokk ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma.